Hello to my wonderful listeners, One Family TV wala motanali nan kotenke. Mbadingolo abala fanin aniku yaka wara. Bari mbadingolo annani mfandin ke wala moy meyalonko itol fana mu moleti meyalonko itata duma shiloni nela. Ka tandi ko kodol meyalonko wala ke deto la koni kulungoni kono mbadingolo wato meyalonko imina kande mbadingolo be kulungoni kono. Ka tandi ko mobeje meyalonko mbadingolo meyalonko obe subo do makan subo meyalonko mbadingolo because itol bitaka wato mene itol nin subo manta itol nin mentata wala mo biskitol ti bar subo itol mo bulandi la kulungoni kono. Bar mobe subo do makande meyalonko ya nyinin kanin subo ni iteo bondi mintole mbadingolo bar mbadingolo annani fonnin kyol la moy folo ba mbadingolo ni la moy anin hakilola nkani la moy anin jusola de men yalonko ibe siloni kam pour kata duma siloni na meyalonko ni watin kono abe siyarin sako gambia anin senegal meyalonko itol lela tabe siyarin ni watin kono pour kata duma siloni na kata tubabu do nitu gudi nan lañ don manifester wo ci li nga xamanteni modi ci algi amna yo xamanteni di ben way bo xamanteni gal gi day am ndox mais buñu jëlé ndox mi aska bu mu gal gi seet amatul ndox waji bu tégaaté tangam ci biir fi nga xamanteni ndox mi fofu lay téggu gal gi day amat ndox mi sonon ci lool après am ben way bo xamanteni dafa woté na ñew leen kay na wañu ndox mi sino problème dina am waji bu mu duggé ci biir di wañu ndox mi la gis bo amna ñu suñu 5e jour la ci gudi mu gis genn ko xamantene yapo la yor diga lek biir gal bi après ci la jele porte torche bi net mais sa way loy liggey ni koku nak lak kat lako wa après waji lak ben gam bi ci criol nakal yow ki li ngay liggey ni yow yapo fan nga kay lek or bi to bobu ñu gal yobali ñu yapo yobbu ñu dara biscuit lañu yobbu ak genre cousour yo xamantene mom lañu togg non ngay na jeki digg ci yap xamulen yap bi bu ñor la wala bu ñorul yap yu ñorul waji gemeñ gi presque da doon gene dret presque après na ci la gaay té commencé ko maltraiter diko enquête affaire yoy mu nan garma gal gi 9 personnes ñoo ci wara sevé to nombre bu bari lañu won mu len 9 personnes ñoo ci wara sevé fi mu toll ni bu fekkante na desul 9 ñepp lay ray non mo waji mo wax lolu mo way mo wax lolou te ba tay mi ngi ci bir gal gi ba tay mu ci bir gal ni tamit en tant que mom libéré wul gaay fi ba suba duñ ko baye parce que bobu gaay ragal nañ ko baye mu dem problème am non na gaay tey ko dika maltraiter ñun biñu ter mauritanie ci guddigi waji mom mo joxe heure bi gal gi di ter ne carrément gal gi heure nangam lay ter biñu ñewé ba tafisu mauritanie c'est le gal bi téré kepp après am passager yo xamanteni dañu daanu djubal ci bir geek man dama febron sax bi mu amé 4 jours man nek ci bir gal bi bima joggé nak xam rek yalla mom ku wara dimbali mo jog nak taxaw ci boori gal gi xulli ci bir geek ma gis ay nit ñu bari du yoxu non nak wax deug yalla mom mënu mo émona yéné sauver doomu adamay mais bobu amu ben force ci la tebe nak ci bir gal bi génné na lé d'accord bi gal gi téré gannaaw ñi nga xamanteni teb nañ waajo ju nga xamanteni mo doon wax heure bi gal gi di ter di sile ki yap ci bir gal gi to yobali wulen yap mom waaji fan la neeku waajo muy won ci bir gal gaay dañ ko takkon gaay dañ ko takkon après nak aw fira mo ñu biñuy dem ba yegg ci kaw man dem na sa ba ndox mi dima yem fi salaam sam ben o sam ben dekkando bu nekk fi sen ndaw manegan carrément gaay kay dimbali ma mema loxoma yegal liss dess mu dimbali ma yegal mema liss dess bima amé force nak sama ben grand bo xamné ku baxone la pa bodo wax deug yalla ño bokone fenn fuñu tok mais action bi mu amé dal mon si la gëjë gis ba jusqu'à présent ci kër gi fi la yoro ñu ñëf fi la yoro ndo mais dañoo taxu sama non ñun mom suñu gal ñu dund dafa metti torop ah da nitu gudi mo bari won suñu gal quoi sonal nañu torop da ñun ñëpp sonu billahi wallahi da invi ñun dañu dem sax ba ñun dafa melni amatu ñu xol ndax ñu déssété suñu gal dafa bëri na nit guddi dañu sonal torop te timis bu jot rek lañuy bañ billahi wallahi timis bu jot naka lañuy manifester wo ci li nga xamanteni mo di ci bir gal gi dañu ñëw andi fofu lo andi fi ciow autonomement fekke suba gi la mom dañuy am jaamu firi ken du am ben problème gaay gi fi waye bu timis joté gaay gi day xat ciow commencé am problème dor da xafi billahi wallahi ne da ngay dem ba yow do xam sa lan ngay dund da ngay dem ba da ngay zone wu ci gal gi sonal tamit jigen ni sonal nañu torop
bilay wal mba dingolo albeya moyle meyalon ko fondin ciol be diamoka meyalon ko itolmu senegalel leti katande ko wato menne ibita kan tubabu du banko pour kata du masiloni nakata tubabu du kono mba dingolo because inimme ibita kan meyalon ko wala katara siari gambiano nin senegalel lamu because itolle katara kulun kilon kono jamaabe je ni ibita pour du masiloni na bar fondin ciow be diamoka de katande ko ila kulun kono je kata kuleti meyalon ko adiamo siata mano jawata baka suto kono mbadingol wato dolu atandi ko wato dolu ila suto ila kulun kono e bukelano e bukashino no because mune atina kulun kono ka kenyamen suto kono mbadingol nim fano keta wo aka tenkun demande bar ni soku ta mbadingol kulun kono makon ka sia meyalon ko ake itora ake batande kulun nin kono mbadingol donata atandi ko mbadingol nin kulun kono be nyame meyalon ko fandin kewdo be jeede meyalon ko o fanan kabri itol bulada kulun nin kono ibita ka wato men ito lakulu ngonin kono ito nin domorol mentada walmu domorati me yalon ko walmu biscuit hol lelti ito nin domor mentada me yalon ko ibafala ko subol lemu o domoddo ito nin biscuit holu ito yo le bulandi ila kulu ngonin kono kabri ibita kan silo nin kan bar kedo be je me yalon ko mbadi ngolu wo subota subo babulu je me yalon ko abe subo domo kan kulu ngonin kono bar inata nyinin ka ka nyinin ka subo ni ate o subo ni bondi mintole dun inata abatande je katandala ko suboni pour ayo bondi dame pour asofono mbadingolu ay suboni bondi dame because itol nin subu mambula kulonin kono me yalon ko mbadingol pour kata duma silo ninna walantina mbadingol ni watin kono abalafani ani kuyabe wararende because fondin ciolbe wuli kam pour kata duma silo ninna bar duma silo nin mbadingol momen niobe bokan je ni watin kono asia bata mbadingol because mune yatina modol be je fana mbadingol ibe kodol kala mbadingol hadamadungo yinyo hadamadungo ibe kulala kam me yalon ko anin siloni manta because ye mentandi ka tandi ko nin kendum me yalon ko ni membe kulun woni kono me yalon ko subo abodo mo kanje me yalon ko to nin subo mam bula kulun woni kono woto wo subo nin a bondi mintole mbadi me yalon ko ani wo futata kulun woni kono amu balafani ni ku yalati atande ko an muso dolbe je meyalon ko ibe kulonin kono mbadi ngolu wal fana mo molati meyalon ko ibatata e torata kulonin kono because kulonin mo kulati meyalon ko ila kulonin mano jawyara because kulonin kono kule keta je meyalon ko ku jamal meyalon ko woyeto tora kulonin kono le because itol mantara jikirin fo kulonin fo itol be kanala meyalon ko itol be kanalo kulonin kono le because kulonin ka kanyame nam mbadi ngolu sako sutola mbadi ngolu kulonin kono e ka tora baake jere ndun kulonin kono je ka dole suto ni na nintilo fisa da fan fano keta wala ka fisa banin so ko tan badi ngolu je ka kole a bakele woto mbadi ngolu ni mo bala falati ni ku yalamu hadama dungulu alin kana nyon hadama dungul tan ka kuke nka nyo tora woto mbadi ngolu na diamu na mol fane ye ka tande ko to nyalamu aman sono ya dum fondin kewlo fo se wul iyata bar ko dol be je anna doman din ke because ni wonte kol nin kata nyamen mbadi ngol fondin ke jamale ni be tukan ni silanka ni watin kono shako meyalon ko wala monin 2023 de nin 2023 mbadi ngolu na Gambia ni Senegal fondin ke jamal ni be tukande meyalon ko abe banka ni watin kono meyalon ko sinin sama ito lebe kala na multi meyalon ko ito lebe kala na nyaton ko ti